Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. UCAB FM, la radio citoyenne. UCAB FM, nous sommes ici à Toubandam. UCAB FM, la radio au service des populations. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fes ci xibaar yi ndamul réewum Sénégal ndamul jullit ndamul alxuraan ndamul Touba soxna Ndati Cissé ma gagné loolee di jongante ba doon ko amal ca Dubaï ñibbisi na ci biir réewum Sénégal jamono ji ma nga ca Ndakaaru tertu bu mucc ayib nag lañu ko tertu foofu ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass dana ci del si na mu gën a yaatoo ci wàllu woowule lu jëm sax ci programme bi danañu jëm a jokk ak El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi kenn si ñi nga xam ne kon ñooy taxaw lu jëm ci wàllu ko dallu googee incha allah danañ ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi danañu àddi itam jëmee ci wàllu ko lamp yi nga xam ne association Nourou Daara Touba ca kanam dellooti na ci aw maninam limub lamp yu takku jotatanu ko ngir rek sàmmonteeg bëgg-bëgg Serigne Mountakha ibnu Serigne Bassirou mi sàkkoon ci ñoom yoon wi dox diggante garage Daaru Muxti jëm hôpital ba bees ba ñu defay lamp nag egsi na dalloo nañu ko ni ki démb danañ ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi mairie bu Touba jàppale ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di l'école yi lu jëm ci rawatina waajur yi loole nag doon jotaay bu doonoon ci séddale ay jumtuwaay danañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi danoonu àdd itam jëme ci li nga xam ne kon noonu lañu ko nembe ko àllarba bu jot kër docteur Gaye tey mottali lay doon ci wàllu ko cancer bi nga xam ne kon jamono ci aw weeral lañu toll muy octobre rose li gën a fës ci yéeni kaay na ma këmal jotaay bi ne tuuti di koy ci faram-fàcce gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayax Mbaye ci àddukaay gi ci machine bi Cheikh bi yéen askari ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ñuy dégloo ci bande FM bi internet bi ñetti w.a2itv.net mbokk yi tey jii la àllarba di fukk ak ñaari fan ci weeru tubaab di weeru octobre atum 2022 dëpp fukk ak juróomi fan ci weeru wolof di weeru gàmmu ci atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu yi jamono ji ñi ngi ci 14h33 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñetti simili moo bootu ci kawam. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir kii di soxna Ndate Cissé mi jël raw kaddu gi ci jongantem alxuraan bu doon nañu ko amal ci li nga xam ne moo aju rek ci wàllu loolee di tarib alxuraan bu ca Dubaay lañu ko doon defee loolee nag ñu tertu ko ci anam bu mucc ay ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllug tari boobile ñibbisi na nag démb ci fi nga xam ne kon moom moo di ci biir réew Sénégal aéroport international Blaise Diagne bu Diass mbooloo mu takku ñoo ñëwoon ngir tertu si ko sargal ko tatagal ko ni ngeen koy déggee nii lañu ko tertoo ci aéroport. màggal turu sunu borom woowee noonee kon lañu ko tertoo moom soxna Ndate Cissé moom nag ba mu wàccee nag mbooloo mu takko tertu ko tatagal ko incha allah rabbi kàddu yu corusi danañ ci dikk léegi waaye laata loolu ñu ngekkee ci buumu jokko gi Serigne El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi doon kenn si ñooñu daara bokk si ñi nga xam ne ñooy taxawu lu jëm ci wàllu ko tertu bi Serigne El Hadji maa ngi lay nuyu. Serigne El Hadji maa ngi lay nuyu. Serigne El Hadji. sëñ El Hadji maa ngi lay nuyu waaw mu mel ne rëccaat na sëriñ El Hadji Ndiaye
Cheikh Ndindi mi nga xam ne kon kenn la ci ñooñuy daara ñi nga xam ne kon ñoom ñooy taxaw lu jëm ci wàllu woyle doon rek teertu bi nga xam ne kon ñoo ngi ko doon amal foofile ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass ci foofi nga xam ne kon moom moo di ca aéroport teertu boobee nag kon incha allah danañ ci dil si waat léegi kàddu soxna Ndati waaye bu mel ni sëñ El Hadj Ndiaye jàppandi na sëñ El Hadj maa ngi lay nuyu. sëñ El Hadj maa ngi lay nuyu. mu mel ne dañoo am jafe-jafe ci déggoo ñun ñaar ci jokkoo bu war nañ ko jokkoo sëñ El Hadj maa ngi lay nuyu. waaw ñoo leen ziar. waa kay sëñ El Hadj ginnaaw bu ñu leen ndokkeelee ni nga xam ne defoon nañu ko ci bés bu njëkk ba soxna Ndaté Cissé yàlla dogal na egsi na ci dëkk bi teertu nañu ko démb ma nga jamono ji Ndakaaru lan la mën a jàpp ci diggante bi ba mu wàccee ak léegi. waaw Serigne Massère ñoo leen nuyu di nuyu waa rajo bi ñëpp waa auditeurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di wax na nga wax rek soxna Ndaté wàcc na démb ci aéroport teeru nañ ko aéroport. teeru nañ ko ci aéroport bi ak mbooloo mu bare bari sëriñ daara yu bare bari wax dëgg yàlla ñi jóge Touba ñi jóge Dakar ñi jóge ci ay gox yu wuute ñëw ci teer bi fekk fa sëriñ Ablaye Dia ak waa Grand Prix Sénico président yi di yebal ministre bi nga xam ne moom lay mooy Soxna Awa Diop mi nga xam ne moom la chargé affaire daara yi ñu teeru ko teeru bu te kon jamono ji moom mi ngi Ndakaaru programme tay bi lan la fa war a def wala dafay dem pour dallu rek pour laata mu ñëw suba. diggante dallu ak ay interview ci ñenn ci sa classe yi nga xam ne ñaare événement yu mel nii faaw bu amee mu yitteel leen ngir seen bëgg lu baax yittewoo daje ak moom jël ko laaj koy jaar-jaaram laaj ko ci njàng mi won ko Sénégalais yi won bokk ak mbégte Sénégalais yëpp bokk ak ñun mbégte mi lu mel noonu moo fay am xam naa suba ci ngoon incha allah taala rek lay war a ñëw Touba bu ñu am benn soppi ko incha allah. jamono ji ñëw suba googee bu ko yàlla dogalee ñu bëri ñu ngi koy waajal fi mu toll nii tey ñiy jóg nan lañ war a ku ne da ngaa war a toog fa nga toog wala dafa am barab bu ngeen woote ngir ku jóg nga jëm foofa. waaw ci foofu seen wet rek muy rond-point Mbàkke bi fi la ñu fas yéene mbooloo mi ñëpp daje fi teeru ko ànd ak moom daf ndànk gunge ko. ginnaaw bi nga xamee ne suba bu jugee Dakar mi ngi jaar ci yo ancien route bi lay jaar ndax ñi ko yittewoo ñëpp am ci seen àq mën ko jot ñu mel ni Thiès dafay jaar Bambey jaar jaar Diourbel jaar Mbacké Bawol jaar Darou Salam incha allah taala donc ñu nag ci rond-point boobu nag su gisi Touba fekk fi mbooloo mi ñu ànd ak moom fu ngi ko ba ca buntu ko Serigne Touba bi ci jumaa ji incha allah taala bu fa àggee nag fekk fa Cheikh Amadou Abane moom Cheikh Amadou Fadil mi nga xam ne moom la ñu chargé lépp lu aju jëm ci wàllu daara yi yàlla defal ndam bu ko defee mu jotle ko kàddu sëriñ bi ñu daal di yeewi mbooloo mi ñenn ci suñu daara yi ci des rek gunge ko mu àgg ca këram ci daara bi incha allah taala nga demee. incha allah jërëjëf xam naa loolu incha allah UCAB dana leen te gunge fépp fu rek fuñ ca toll ñu mën koo jottali askan wi jërëjëf sëñ laaj. jërëjëf suñu professeur. jërëjëf sant ko gërëm ko ca teertu démb ba sax ca la ñuy desandi ndax soxna Ndaté Cissé moom mi ba mu wàccee ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass ñu teertu ko teertu bu mucc ayib ak màggal turu sunu borom woowee nga xam ne kon def nañu ko ca moom ci boppam nag jàng na fa alxuraan laata nag muy yëkkati ay kaddu yi cant jëme ko ci mboolem ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko teertu ak ñu ko bàyyi xel soxna Ndaté Cissé ba mu wàccee ca aéroport kaddu tari alxuraan ak kaddu yi yëkkati na ko fa ñu teewlu ko. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل
وكبره تكبيرا صدق الله العظيم aw ma seen fay ndax bu leen neexoon mënoon nañoo toog duñ génn waaye lii day wane ni ñoom bëgg nañ alquran coono mbégte la waaye yàlla baax na alhamdulilah xanaa ma yokk li ma doon def di ñaan yàlla mu gën a dëgëral alquran ji mu def ma magum lislaam yàlla moo ñu dimbale rek bañ niñ ko war a taree ñu taree ko noonu waaye ñu du suñu mën a jàng daal loolu doon kàddu yi soxna Ndaté Cissé yi nga xam ne kon yëkkati na ko foofee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass incha allah rabi danañu gën a yaatal jotaay yi ca teertu ba sax ca la ñu desandi ndax noonu ko El Hadji sëñ El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi xam leen léegi njiitu réew mi président Macky Sall yónnee woon na fa jëriñ ji di soxna Awa Diop moom nag kàddu yi yëkkati na ko ci turu président Macky Sall ñu àndoo teewlu ko. man nag tey ma ñëw fii ci turu président de la république Macky Sall mi nga xam ne dafa am fu mu teg daara. ba créel ko BADEA tuddee ko bureau d'assistance aux daara et aux diplômés de l'enseignement arabe jël ko dëkkal ko ci biir présidence di ko saytul boppam kon je crois que lii tey fierté la pour moom président de la république mi nga xam ne tey dafa xam ne tey lii nombre de daara ci Sénégal buñ ko dee xool sax bu ñu waxul ne moo ëpp école française yi li ñuy rawante du bari waaw nga xam ne nag loolu kon njàng yëpp a baax rawatina alquran nga xam ne dëkk bii ñu nekk muy Sénégal on est à plus de 95% de musulmans kon suñu amee tout tànk bu toll nii di jigéen di ndaw mën a jàng ba dënnam fees tabarkàlla macha allah li ma koy ñaanal mooy yàlla bu ko cat jëkk yàlla la ko yàlla lafal cat waaye sant aussi sëriñam bi ko jàngal muy sëriñ Cheikhouna Cissé mu juddoo Touba màggee Touba jàngee Touba kon li mu mokkal ba mën a dem ba Arabie Saoudite Dubaï di ko fa tari daje faak ñu dëkk Arabie Saoudite daje faak ñu dëkk Koweït daje faak ñu dëkk yeneen i dëkki arab mu mën fa génn premier kon loolu ñun suñu fierté la ñu waa Sénégal tey ndam li ñu am ndamu Sénégal yëpp la waaye ndamu ñaari waajuram ak ndamu sëriñam may remercier en même temps nag le président Abdoulaye Dia parce que lii tamit mooy wane ni moom alxuraan lay dund alxuraan na ko ñor mobilisation bi yëpp moo ko fi indi encadrement bi yëpp moo ko fi indi ba xale bi wàccee ba tey ñi ngi waxtaan ñi ngi diisoo ñi ngi waxante ay kaddu may tamit félicité waa Touba félicité daara ya nekk Touba nga xam ne seen délégation ñëw nañ fii ci turu seen ki Serigne Mountakha jiital ci daara yi mu Cheikh Mamadou Xaban ñëw ànd ak ñoom Serigne Xaali Jaxate gis naa leen fi ak ñoom Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ñoom tam ñu jóge Touba pour ñëw sargal si xale bi kon nag tey ku nekk bëggoon nga jur soxna Ndaté Cissé bii kon nag yàlla na ko yàlla may fan bu gudd yàlla barkeel ko yàlla may ko lafal ko ca daal ndax ci tweetu président Macky Sall wallahi azim ci laa njëkk a gisee ne soxna Ndaté Cissé lauréate la ci tweetu président Macky Sall kon lu ko ñor la lu mu teg fenn la kon nag xam naa ne ni mu koy defalee ñi indi leneen rek dina ko defal. loolu doon kàddu yi soxna Awa Diop ci tertu bi nga xam ne kon doon nañu ko tertu soxna Ndaté Cissé moom mi nga xam ne moo jël raw gàddu gi ci jongante alxuraan bu doonoon ko amal foofee ci réewum Dubaï naka noonu nag mbooloo mu takku ñi nga xam ne kon teewoon nañu fa ku ci ne fësal nga sa yëg-yëgi xol mu doon yëg-yëg boo xam ne rek ndamal alxuraan la kenn ku ci ne di ci sagoo ko ndamu lu jëm ci wàllu wala Moustapha Ndiaye ma ñu nekkaloon na foofule kon ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass am na si ñenn ñoo xam ne kon jot nañoo gisee ak moom la ñu yëg ci seen xol ak la nga xam ne kon jot nañu ko caa ci ndam li nga xam ne soxna Ndaté Cissé am na ko témoignage yi nga xam ne kon jot nañu ko def ñoom ñoo ñëlee ñoo àndandoo teewlu si ñenn si ñoom mu mel ne kon témoin yooyu nga xam ne kon tey ñu teewlu leen. yëg-yëg bi damay sant sunu borom rek ndax lii moom ku ne xam na ne xéewal bu màgg la ndax daa bokk ci xéewal yi gën a rëy muy xéewalu alquranul karim sunu borom wërsëgal ko koo xam ne doomi Tuuba la
te ku ne xam ne ne alquran moom daa bokkoon ci fokk tamit sëriñ Tuubaa tegal ko foo xam ne xam ngaa wax ne néewaa ne ñu gis ku teg ku ñu toll alquranul karim kon li mbégte mu rëy rëy la waaye muy ndam loo xam ne dañ koy indi sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lii nag li muy firnde rek mooy sëriñ Tuubaa cër bi ko yàlla def ci alquranul karim muy loo xam ne lu rëy rëy ndax xale boo xam ne amagul fukki at ak wala amagul ñaar fukki at dem ci concours international boo xam ne lépp da ko fekkoon mën na 53 wala 55 pays mu jël pays loolu wax dëgg yàlla lu rëy rëy la ndax ñu bàyyi xel ne concours bi nekkuloon Afrique mais adduna la woon mboolem waa adduna ñoo ci daje woon waaye doomi Sénégal jël ko waaye doomi Bawol jël ko yoo xam ne biir Tuubaa la jàngee alquran ba mokkal alquran kon loolu lu rëy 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 la kon dañ ciy ndokkeel umma islamique yëpp waaye di ci ndokkeel jullit ñi yëpp waaye rawatina di ci ndokkeel Sénégal waaye rawatina di ci ndokkeel Sëriñ Tuubaa ak njabootam bi yëpp du mën naa ko doon jàngal waaye kenn ci ñun ñoo ko doon jàngal ndam li ko amee ndam lu alquran la képp koy sa xol di dund ay yëg nga mbégte tey ji alhamdulilah ndax dañ doon wax sëñ daara lu nekk di wax dongo daara lu nekk waaye tey jëlatu ñun ñuy weddi dara tuuma yi ñu daan teg yëpp insha allahu taala adduna dindi na ko yàlla dindi na ko suñu jant yàlla dindi na ko kon ñoo ngi yëg mbégte moo xam ne man am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yëg insha allahu taala te sant suñu borom bu baax naa ci teraanga ji ñu defal te jaaree ko ci gën ci ñuy defe concours ndax xale bu ndaw boo xam ne amagul 15 ans parce que ay moroomam ci adduna bi déggul arab muy joonante ci alxuraan fa nga xam ne mën nañ ne fa la alxuraan wàcce woon mu jël raye bay ci gën a rëy indi ko Sénégal loolu waa Sénégal war nañoo xam leen yàlla may ndax lu nekk ña ngi koy joŋante ñu ci àdduna ci ay foofu ay caaxaan te mosu ñoo am lu mel nii waxtu wu nekk nag Sénégal bu ñu génnee yóbbu raayab alxuraanu karim suñu den fois am ndam kon nag war nañoo te boo demoon ci daara xale bi wala nga xool moom gis ni muy dundee da nga jàpp ne xale bi warul mën a def lu mel ni ndax mi nga dund loo xam ne àndal lépp ñu koy muñ sëriñ daaraam boo demoon daal da nga yaakaar ni fii kenn mënu ci formé ab champion ku mel noonu nag bu ko jàppale woon ba am moyen yu xam ne mën na ko taxawee dana def lu ëpp lu mat fukki ay natacité insha allahu taala te ay ñu waajal ñu jekk ña nga fa ñoo xam ne bu ñu ko taxawoo loolu dana mën a nekk sëjee nag maa ngi keneen sëñ bi tur bi naka la sëñ Modou Niang sëñ daara sëñ Modou Niang fan nga jógee maa ngi jógee Touba ban yëgee nga am tey xanaa sant suñu borom tabaraka wa taala ak yëg ne alquran yëkkati ko tuna mas ko suufe waaye alquran tey ñëpp xam nañ ne ci réew mi alquran la ndax saa yu ñu demee ci bit rek duñ fa gàccaal suñu réew gone yi dem kon daal liñ ciy jàngatee moo ñu gën a mooy ci téere bi gën cee jàpp rawatina ñun sëriñ daara te xam ne mooy buum gu dëgër gi mooy sécurité bi mooy li nga xam ne mooy kaaraange te tamit Sénégal suñu réew yi ak suñu état yi ñu gën a xam ne sëriñ daara bi dañ leen a war a gën a jàpp dañ leen a war a gën a téye ndax ñoom saa yi ñu demee ci bit ak li seeni moyen di néew ak liñ leen di xaw a bëri ay firnde ci biir réew mi te wut suñu demee dañuy andi ay ndam kon nag loolu day war a ne réew mi réewum alxuraan la loolu doon kàddu ki ñenn ci mbooloo yi nga xam ne kon demoon nañu wuy ju woote bi foofee kon ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass incha allah rabi noonu leen ko UCAB digee lu jëm ci wàllu ko teertu ba ak ñibbisi gi nga xam ne kon soxna Ndaté Cissé war na koo jógee suba incha allah Ndakaaru dikk ci dëkk bi danañ leen ca gunge fépp fuñ ca man di toll ñu mën leen ko jotali mbokk yéen ngi wéy du ñu topp ci xibaaru digg bëccëg gi 14h di ñaari waxtu ñeent fukk ak juróom-ñetti simili moo boote ci kawam ñu wéyandi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5 rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba ñu wax ci association Nourou Darayni Touba ca kanam ne ko Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou sàkko woon ci ñoom ña nga ci yoonu matal ko muy lamp yi nga xam moom lañ leen sàkku sant ngir ñu def ko ca diggante garage Daaru Moxti jëm ci hôpital bu bees ba lamp ya nag ñëw na ba dalloo nañu ko démb mu doon liggéey boo xam ne nag fas yéene nañu caa sóobu mu doon lu toll si juróomi junni lamp yoo xam ne dalloo nañu ko ci teewaayu ko mbooloo ñi nga xam ne kon ñëwoon nañu fa ngir rek tàggatu lu jëm ci wàllu ko lamp yooyu nga xam ne kon moom nañu fa amal bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi kilifa ak association Nourou Darayni Touba ca kanam lu jëm ci éclairage public bu Touba doon lamp mbedd yi bu doon téeméer fanweer yi Touba ca kanam jot na caa dugal loxam loole nag mu doon taxawaay boo xam ne kilifa Touba ca kanam jot na ko caa leeral Serigne Abdou Fatah Gueye
moom mooy président actif bu Touba ca kanam delsi na ci dalloy lamp yooyu nga xam ne kon moom lañ doon dallu niki démb ak liggéey bi lañ ci sum ak tànneef bi fañ ko war a defee leen lu ci ne lu jëm ci wàllu woowu lañ ca war a def leere yu jot na koo leeralal Cheikh Amar Serigne Abdou Fatah Gueye ñu teewlu ko. ñi ngi santaat yàlla bu baax ci teewaay bi di jot tey li ñuy wax réceptionné luy tolloog 5,000 lamp ni ko Touba ca kanam baaxoo defee at mu jot dinañu fàggu ab lim ci ay lamp andi ko ci dëkk bi ngir yokk leeraayu dëkk bi loolu ba Touba ca kanam juddoo ba léegi mi ngi ci jot na cee dox nag jéego yu am solo yoo xam ne luñ mën a gis la fi mu ne ndax luy tolloog 10,000 lamp 10,000 lamp jot nañ ko fay installé bokk na ci lamp yooyu mooy corniche gare routière bu njëkk ba jëm rond point bi jëm ci yoonu Ndindi diggante ba bokk na ci lu Touba ca kanam éclairé woon waaye biir corniche bi daanaka dajoon na ak lenn ci li jëm ci bitib corniche bi yàlla dogal nag tey ñu indiwaat yeneen 5,000 lamp bokkoon ci programme 2022 bi ñu doon ko séntu sax laata màggal gi waaye moo xaw a am ay retard loolu moo tax bi ñu màggalee ba noppi lay doog ak fi nii ñu ciy sant yàlla bu baax ci liggéey bi ni muy doxee di sant mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi joxe seen i ñaar téeméer ci Touba ca kanam ndax bu Touba ca kanam manee lii ñoo tax waaye di santaat yàlla bu baax ndax bi yoon yokkaat nañ qualité lampe yi nga xam ne moom la Touba ca kanam daan jënd ndax xam ngeen ne lampe yi Touba ca kanam di jënd mooy lampe yoo xam ne dafa am ay capteur yuy tax bu guddi jotee mu tàkkal boppam bu bët set bu asamaan setee mu fay nga xam ne du am ay contact yu ni mel bi yoon nag yooyu amélioré nañ ko jëlee nañ garantie bi ci ñetti at yóbbu ko ci 5 at ngir rek mu gën a am qualité ndax aw doxin loolu la laaj ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo installé tamit noonu lañ koy wéyalee mooy tàmbalee rek ci fi ñu yemoon xoolaat yeneen gox yi recensé ko waxtaan ci ñi ci baaxoo àndal tamit noonu lañ koy fas yéene defee waat ndax ñaare saa suñ bindee bu ñu waxtaanee ba juboo ci anam gi ñu ko war a installé dañ koy bind yónnee ko sous préfet bind ko yónnee ko commune bi bind ko yónnee ko Sénélec commune bu Touba nag yàgg na cee ànd ak Touba ca kanam ci joxe personnel joxe ay jumtuwaay yu tax ñu jàpp ci installation bi ndax éclairage public domaine de compétence commune la loolu moo tax commune bi jamono bu nekk da ciy ànd ak Touba ca kanam kon noonu ci sant bu baax bi yoon nag 5,000 yi ñu amaat ñu toll ci 5,000 lamp war ko installé dina am leneen lu mu yóbbaale ndax diggante rond point Daaru Muxti wala kër Sëriñ Sidi Maxtaar gi nekk ci yoonu Daaru Muxti ba ngay dem ci hôpital bu bees ba Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa jox ndigal Touba ca kanam ngir ñu éclairer ko te loolu danañ ko yóbbaale ci biir lampe yi mi ngi toll ak à peu près 200 lampes lay tollool dinañ ko ci installé ndax fi mu ne nii commandé nañu poto lampe yi di ko xaar bu poto yi ñëwee rek ñu boole ci boobu liggéey fas yéene ko boole liggéey bi xëy na leneen liñ ci waroon a dolliwaat rek mooy que ne liggéeyu Touba ca kanam moom laaj luñ mën la di ko def fu ñu xam te niñ ko xamee éclairage public dafa bokk ci yu am solo ci sécurité ak kaaraange ab dëkk loolu moo tax fi mu ne nii biir corniche bi sant nañ ci yàlla bu baax néew na fooy dox guddi te nekkul ne leer na nañ ndax bu njëkkoon éclairage public ni ñu ko xamee woon ñaari xàll yu mag yi wala yoon yu mag yi rek la ñuy topp Touba ca kanam nag lim ci indi mooy dafa dugg ci biir quartier yi dugg ci gox-goxaat yi gën a sori yi nga xam ne xëy na sax mën nañoo jàppoon ne fii duñ ko sóoraale ci éclairage public diggante yooyu la ñu leeral muy liggéey bu am solo boo xam ne ñoo ngi ciy sant di jaajëfal ñëpp barab yi ni ñu koy tànnee bi ñuy doog a tàmbali dañ koo tàmbalee ci jumaa ji xam nga jumaa ji moom mooy digg dëkk bi tàmbalee fi nag di wër di yaatal biñu demee nag ba jubboor a génn corniche bi te demande bi day bari nit ñi kenn ku nekk fa nga nekk da ngay yàkkamti ñu ñëw fa leeral ko loolu moo taxoon ñu doon def léeg-léeg ciblé yenn quartier yi nga xam ne ñoo wër corniche bi quartier bu nekk yi wër corniche bi yëpp quartier bu nekk ñu jël ci luy tolloo téeméeri lamp bi yoon dañuy àggalewaat di def ci corniche bi ak sosaat ci yeneen quartier yi nga xam ne ñoo ci sas waaye daal dañuy fexe ba mu doon séddale boo xam ne bu li ñuy wax séddale bu équitable maanaam séddale bu maandu boo xam ne danañ fexe ba quartier bu nekk mën cee gis boppam donte nag am na quartier yu xaw a sori yoo xam ne mënaguñoo tëb jéggi ñëpp àgg fa waaye danañ fexe ba yi nga xam ne ñoo sës ci corniche bi ak yi ci biir corniche bi yëpp ñu bokk recensé xool ko na mu gën a maandoo ñu bokk séddalee noonu du tee nag nit ñi danañ faral di wéy di wax ne ñun lamp yi ba léegi accès gu ci ñun waaye nañu bàyyi xel ci ne doxin wii Touba ca kanam di dox bu soppiku te rafet nañ jot ci ne du soppiku danañ lamp yi dana àgg fépp xëy na kay foofu lañ fay jaare rek soññee ngir ne ni ñu ko daan faral di waxee mooy Touba ca kanam bu njëkkoon joxe bi dafa jiitu woon laaj bi léegi nag day mel ne laaj bi jiitu na joxe bi ndax li nit ñi sakku ci Touba ca kanam bari na lool te joxe bi tollut noonu loolu nag mën naa yeexal doxin bi kon xëy na soññee bi dëgg-dëgg mi ngi ci rek képp koo xam ne daal yaakaar nga Serigne Touba te fas yéene ko liggéeyal ci dëkk bi weer wu dee nga jaayante Serigne dugal aw ñaar téeméer bi ci toppaat mooy dañu doon wax ne éclairage public bu dëkk bi ku ko doon xayma dana toll ci 50,000 lampes loolu nag bu fekkee xayma boobu fa lañ ko sukkandiku kon Touba ca kanam defagu na ci lu toll ak 30% ndax 15,000 boo ci boolee 5,000 yi kon 15,000 lampes dugg na te 50,000 30% mooy 15,000 kon Touba ca kanam defagul na luy tolloog
30% ci éclairage public bu Touba. loolu doon na kàddu Serigne Abdou Fatah Gueye mi jiite association Nourou Darayni Touba ca kanam waa mairie yoon ne woon nañ fa nag ndaw Serigne El Hadji Ndiaye programme mooy que leen fa teewaloon rafetlu na nag liggéeyu Touba ca kanam waaye itam gën a ubbi seen ay buntu ne nag mairie bi taxaw nañu ngir lépp loo xam ne rek bokk na ca lëkkaloo ngir ànd ak Touba ca kanam ci wàllu liggéey bi lam ci yëkkati ay kàddu ca jotaay ba ñu teewlu ko ba tey ci micro Cheikh Amar. di sant yàlla di am mbégtewaat ñu teewaat fii ci réceptionné ñi nga xam ne ñu ngi réceptionné carte lamp yi nga xam ne ñoo jógee extérieur ñëwaat ngir dolli li nga xam ne jotoon nañ ko indi woon ba jot koo def ci biir dëkk bi loolu nag dafay wane lu rafet ak loo xam ne nii wane na ne Touba ca kanam taxaw na ngir leeral dëkk bi loolu nag kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm bu baax ci turu monsieur le maire waaye ci turu waa commune bi yëpp ndax itam lii day compétence boo xam ne commune moo ko waroon a def muy leeral ci dab dëkk kon nag bu ñu ñëwee am mel ne Touba xam naa di jafe-jafe ci wàllug machine bi El Hadji Ndiaye ci turu mairie bu Touba la nga xam ne kon doon na ko ci yëkkati ci ay kàddu ci loolu nga xam ne kon moom moo di jotaay ba ñu teeluwaat ko. mel ni kon jafe-jafe la ci wàllug machine bi ci loole nga xam ne moom doon na ko yëkkati ci ay kàddu ci taxawaay bi nga xam ne kon nemeeku nanu ko ca aju ci wàllug lii di lamp yi nga xam ne Touba ca kanam doon nanu ko indi di ko dalloo mu doon lamp yi rek ñu ngi ko fas yéene def fële ci yoon wi nga xam ne kon moo dox ci diggante garage Daaru Muxti jëm fële nga xam ne kon moom moo di ci hôpital bu bees ba Touba ca kanam nag doon dalloo lamp yi ni ki démb loolu rek mu doon jotaay bu doon ko ca amal El Hadji Ndiaye programme ni nga xam ne kon moo doon wax ci turu maire incha allah rabi danañu ci dellusiwaat ci ay kàddu Serigne Abibou Mbacke may kilifa ak Touba ca kanam moom itam ma nga woon ca jotaay ba jotaay yëkkate ay kàddu nag rafetluwaat li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu jot nañ ko ca nemmeeku El Hadji Ndiaye programme bu fekkante ni si jàppandi na ci loolu nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu taxawaay bu gis nañu ko ci incha allah rabi danañu ci dellusiwaat ci jotaay bu yëkkati na ko ci El Hadji Ndiaye programme ñu àndandoo teewlu kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati foofu. di sant yàlla di am mbégtewaat ñu teewaat fii ci réceptionné ñi nga xam ne ñu ngi réceptionné carte lamp yi nga xam ne ñoo jógee extérieur ñëwaat ngir dolli li nga xam ne jotoon nañ ko indi woon ba jot koo def ci biir dëkk bi loolu nag dafay wane lu rafet ak commune bi yëpp ndax itam lii day compétence boo xam ne commune moo ko waroon a def muy leeral ci dab dëkk kon nag bu ñu ñëwee am mel ne Touba ca kanam mu ñëw taxaw jàppale ci loola taxaw ca ba def ci defin woo xam ne nii benn dëkk ci Sénégal amu ko kon loolu dañ mën a sant yàlla bu baax sant Touba ca kanam ndax lii dafay wane ne Touba moom li nga xam ne ñu ko ci lëndamaay yaakaar naa léegi mu jeex fi ndax li nga xam ne moom la Serigne Abdou Fatah wax ne dellusiwaat na ak li fi njëkkoon na nekk ak li commune bi di defal boppam ak li nga xam ne état Sénégal wax na ndax barki démb rek jot naa waa ANER ñu waxaan ma ne nombre lampadaires yi war a ñëwoon ñi ngi waat ci yoon wi di ñëw ba tey jii suñu réunion bi mujj def ci loolu ak aksi yuñ ko war a defal kon loolu yaakaar naa ne bu baree Touba liñ ci bëggoon mu leer nañ ñi mel ne Makka ak Madina soobee yàlla mën na ko amal waaye nag Touba ci kanam moom dañuy dellu di leen sant rek suñ bi wax na collaboration ak commune Touba mooy lii rek fas yéene nañ ko àndi woon ak yéen ci phase bu njëkk ba de phase su ñaareel bi itam nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen lépp lu nga xam ne rek soxla ngeen ko ci muy yoo xam ne aju na ci commune bi pare na pour defaat nam defoon ak yéen ba lépp def ci dëkk bi ndax li ngeen di def ni ma koy faral di waxe seen bopp ngeen koy defal waaye nag commune bi ci jiitu ndax moom la waroon nit nag boo dara ko waree am ku la jàppale ci war boobee kooku war nga koo sant ameel ko njukkal kon ameel nañ leen njukkal waaye ameel nañ leen di soññiwaat nag sama bopp di soññiwaat ñëpp ni ko sëñ bi waxee rek ñaar téeméer moom bëriwul ke moo waral lii ndax kenn ku nekk joxe sa ñaar téeméer dafay mel ne tey bokk nga ci kiy leeral sëñ Tuubaa kër sëñ dëkku sëñ Tuubaa ndax bu doon kër sëñ Tuubaa tey ñu ne nañ ko leeral yaakaar naa ne lamp yi dana fu bees bu dootu mën a tàkk kon nag ku nekk ci dëkk bi ci fas yéene tey bu ñëwoon kaay leeral li kër sëñ Tuubaa gi nga war a mën a wuti ab lamp def fa kon na nga fexe ba nga xam ne ni jë nga wut ñaar téeméer jënd boo ko defee rek mel na ne kër sëñ Tuubaa yi ci àdduna bi yëpp te leeral nga leen kon nag loolu laa ci soññiwaat di sant ñëpp di gërëm ñëpp sant waa Touba ci kanam mboolem jiidi ak ñëpp daal xam ne daal mairie bi moom taxawaat na ci seen gannaaw
àndaan ak yéen bépp liggéey bu mu mën a doon. loolu doon kaddu El Hadj Ndiaye programme bokk ci kilifa mairie bu Touba incha allah rabi kaddu Serigne Abi moom Serigne Fallou jëm sax ci wàllu jotaay boobu incha allah danañ ci dellusiwaat ci sunu xibaaru guddi gi mbokk yéen a ngi ñu topp ci 103.5 benn simili moo te si ñetti waxtu ñu wéeri. rajo UCAB FM 103.5 téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba xibaaru digg bëccëg yi ñu wax ci mairie bu Touba jël lim bu takku lu jege ñaar fukki million jënde ko ay jumtuwaay jàng mu doon ay fourniture jébbal ko nag ñi di way juru ndong yi fi nekk jotaay bu doon na ko joxe nag lu jëm ci wàllu ko fourniture yi ak joxe boobule Serigne Diambe Ndiaye bokk ci jëwriñu mairie bi la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ñu àndandoo teewlu ko. li tax ñu joxe ko dañoo xam ne résultat yi daf cee bokk ndax nit bu teelee ami bagage maître bi ñëw jàngalekat bi di liggéey waxtu mu war a liggéey su boobaa day mel ni moyen am na te moyen fu mu amee résultat war na ca mën a topp ndegem nag ba muy métti sax ngeen doon am résultat kon tamit day gën a am yaakaar ne tey jii nga xam ne nii jot ngeen ci bagage yi loolu dina leen jàppale ci seen ab liggéey. li tax mu teel koo indi benn jublu na ci kañ jàngalekat yi nga xam ne yi résultat yi def ci école yi am na solo. suñu jàngalekat yi nekk ci commune Touba Mosquée ay 100% bari na fi ay résultats yu weesu 90% bari na fi kon nag ñoom gàcce ngalaama te pourtant ay école lañ yoo xam ne nii am nañuy problème de transport parce que gone yi fii jàngi ci Touba lañ dëkk te pourtant ñu ngi ci biti école yaa ngi ci biti waaye kon ñu ngi leen di santaat di leen gërëmaat di leen encouragé waat bu baax ci résultats yooyu. loolu doon kaddu yu yëkkati na ko moom kii di Serigne Diambe Ndiaye ñii di directeur d'école yi ñoo doon jël lu jëm ci wàllu ko jumtuwaay li ci seen tur monsieur Ndoye moo ci doon addu rafetlu nañ taxawaayu mairie bi jëm ci jàppale leen waaye tam yeneen jéego yi def na ko ca mooy pompe l'école yi gën a mën a aar askan wi ci wàllu ko wér-gu-yaram la nga xam ne kon jot na ko ca fësal la ñu àndandoo teewlu ko. éducation dafa nekk une compétence transférée te biñ ko transféré mairie ba léegi chaque année dañuy woo fii duñu jox ay fourniture muy ay bagages yoo xam ne dañ ko jëmale si école yi mais dañ ko jëmale surtout si élèves yi te ku ne xam ne lu jëm si élèves yi si parents d'élèves yi la jëm te parents d'élèves yi jamono yi ñu toll ku ne xam ne ne adduna bi métti na goo xam ne tal nañ leneen lu may di jënd ay fourniture kon bu maire defee ay effort tey ba dans tout le département de Mbacké mel ne tey mairie bu Touba mooy mairie bi nga xam ne moom moo jëkk a jox ay fourniture te ay effort ren ba jox nu ko dans la première quinzaine de octobre vraiment monsieur les maires monsieur les conseillers dañ leen di ñaan ngeen jottali lu maire suñu sant ak suñu gërëm ñun nag buñ santee gërëm parents yi ñoo sant gërëm parce que lim def élèves yi la ko defal te bu ko defalee élèves yi parents yi la ko defal kon nga xam ne parents yi sant nañ ko gërëm ko parce que fourniture nag en réalité période bi rek lañ ko soxla bu xaar ba janvier nga indi ko fekk jënd nañ ko pare daanaka da ngay soral enseignants yi duñu xam nañ koy buñ ko dencee ñu sàcc ko soo ko séddee lu am njëriñ mais nag dafa mel ne def nañ ko bi mu ko jotee léegi nag ñoo ngi koy sant si loolu di ko si gërëm fourniture itam vraiment bi ñu ko xoolee gis nañ ko ne par rapport ak année yi passé gis nañ ne vraiment dotation bi am na solo surtout nag ci craie yi ak rame de papier yi ku ne xam na ne école léegi lu ëpp si évaluation yi defatuñ ko ci élèves yi di bind mais dañ koy reprographier dañ koy photocopier ci ay machine di ko def si ay kayit yooyu vraiment li ci jox am na solo trop loolu defe naa dana tax qualité bi gën a baax le maire Diambe Ndiaye dina ko wax léegi résultat yi nga xam ne Touba Mosquée toujours école lañ koy def ba tax na département Mbacké chaque année résultat bu baaxee rek c'est parce que Touba Mosquée dafa am ñoo yàlla na lu si yàlla dimbali rek bañ mu bañ am waaye Touba Mosquée bu fi ay résultat am daanoo rek département bi résultat am xam ne nekk na si commune def na nag beneen effort parce que là aussi boole nañu ak waa service d'hygiène ba moom Keita woo na ma ba liste bi sax defar naa ko mi ngi nii defe naa ak man dama ko war a remettre pour que mu jaar si école yi désinfecté ko maanaam pompe parce que école bu yooya nekk fa weñ ya nekk fa ak yeneen yi nga xam ne day raam yëpp surtout su école àll yi bu fekkee ñoom jël na décision ñëw na def nu koy pompal avant école yi di ñëw de élèves yi dugg si école yi defe naa loolu am solo la parce que jàng aussi mënta ànd ak ñàkk wér te ku ne xam ne ne ku wax service d'hygiène loolu li ñu bëgg rek mooy élèves yi mën a wér ba mën a am jàmm pour mën a jàng. loolu doon monsieur Ndoye leeral yu doon na ko def ci fourniture yu mairie bu Touba jagleel nañu ko wéyuru ndongo yi jëm rek ci ubbi teg l'école ko ren gi incha allahu rabi danañu gën a yaatalaat lu jëm ci wàllu taxawaay boobule mbokk yéen a ngi ñu topp ci 103.5 kaddu gi di boo ci ndam Daaru Alimul Xabiir 15 heures di ñetti waxtu ñeenti simili moo boot ci kawam xibaaru digg ba ci gi ñu wéeni. rajo UCAB FM 103.5
téeméer ak ñett yu tombal juróom di 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir xibaaru digg bëccëg gi ni nu ko baaxoo àllarba bu jot kër docteur Gaye tey nag docteur Serigne Mor Gaye bu clinique ma ngay dil ci ak ñun eggale benn ci ponk bu tàmbali woon na ko mu jëm ci wàllu cancer xam nga ne ñu ngi ci weeru cancer di octobre rose doon jotaay weer wu saa bu egsee nag jàngoro yi di cancer dañu ci bàyyi xel lool keroon nag tàmbali woon na ko ak ñun doon ñu waxtaanal lu jëm ci wàllu ko jàngoro jooju la ak taxawaay war nañu ko caa def tey ji nag ñu fas yéene dikk ci geneen ko wàll jëm ba tey ci jàngoro yooyu lee doon cancer jàngoro ju sonal lool askan wi rawatina soxna yi docteur Gaye ñu ànd ci moom. kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. di ñëw seen rubrique santé si rajo UCAB FM ngeen ànd ak docteur Gaye clinique Magui Mag ñuy ñëw si ñaareelu pàcc bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee muy diggante cancer du sein ak cancer du col de l'utérus tey nag ñuy ñëwaat si deuxième pàcc bi di wax yi nga xam ne ay facteurs de risque la maanaam duñ ne mooy waral cancer du sein wala du col mais bokk na ci yi nga xam ne ku ko am njort nañ ne cancer daf lay xaw a yab ginnaaw bi nga xam ne ñu terminé ak traitement bi facteur de risque yi nag yi nga xam ne moo ci ëpp dañuy gis ne ñi nga xam ne dañuy yéex a sëy maanaam dañuy yéex a sëy ñooñu nga xam ne dañuy toog ba 35 ans wala 30 ans jigéen ñi nga xam ne ñooñu dañuy gis ne boo si jëlee fukk daanaka juróom-ñett yëpp dañuy amee cancer du sein ñi nga xam ne aussi seenu njur dafa espacé wu ñi nga xam ne dañuy am benn doom toog lu mat fukki at doog di amaat benn nga xam ne ñoom seen giiru dund ñetti doom lañ si am wala yooyu ñooñu tamit dañoo seetlu ne xeetu cancer yooyu daf leen di yem muy cancer du col ak cancer du sein ñi nga xam ne aussi comme niñ ko waxee dañoo am nekk si benn famille boo xam ne yaay ji dafa amee woon cancer wala genre ñooñu tamit dañuy gis ne ñu si bari des fois mën nañoo def cancer du sein wala du col du feebar boo xam ne day doon nante maanaam loolu fa matal leeral maanaam du question ne sa yaay da koy am wala sa papa rek danga ko war a am danga koy am comme ni ko yenn feebar yi nga xam ne baale la muy lu mel ne ay drépanocytose ak yooyu waaye nag boo xoolee tamit ni mu amee li nàmpal maanaam ñi nga xam ne dañuy am doom wut biberon utiliser meew mi nga xam ne seen ween yi daanaka nga xam ne seen doom ween yi yëpp dafay du nàmp dañuy utiliser li nga xam ne mooy xeetu biberon genre yooyu ñooñu tamit cancer bi daf leen di gaaw a dal rawatina mooy cancer du sein traitement yi nag comme niñ ko waxee rek moo tax traitement yi dafa xaw a cher dafa xaw a jafe loolu moom moo tax daanaka ñuy ëpp di soññee si li nga xam ne mooy dépistage bi traitement yi nag ay pàcc la liñ naan chimiothérapie radiothérapie ak chirurgie waaw ndax dina toll foo xam ne dañ lay defal chimiothérapie wala ñu def li nga xam ne mooy radiothérapie wala loolu nag ay dayoo la rek si cancer bi loolu nag indication médicale la waaye li nga xam ne moom moo ci ëpp solo muy dépistage di gën a ñaaxaat askan wi ñuy def dépistage du cancer du col ak cancer du sein cancer du col yomb naa dépisté wu boo demee si sage-femme yi chaque 6 mois ñu xoolal la sa col ba xam amul dara loo xam ne bokku fa te nekk fa ñu teel ko traité bu fekkee ne cancer du sein am na ñaari xeetu dépistage bi si njëkk mooy autopalpation mooy yow si sa jëmmi bopp nga làmb sa ween làmb ruqurxaañ làmb cadran yi comme ni nga ko waxee woon su fekkee ne am nga possibilité de def mammographie couplé ak échographie chaque année nga koy def beneen bi mooy vaccination yi boo xoolee cancer du col léegi xale yi nga xam ne 10 ans lañ commencé am ñu ngi leen di commencé vacciner loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy bu ma ne phase test la waaye ñu ngi koy commencé siiwal waaw muy cancer du col de l'utérus nga xam ne bu ñu la vacciné jox lañ ne da nga wàññi risque yi waaye li ci ëpp solo daal mooy risque yi nga xam ne facteur de risque la nit ñi bàyyi ko xel bu baax muy fexe teel a sëy
te it boo amee tout tànk tamit nga koy nàmpal bu baax a baax kon ñi ngi leen di jox njig daje seen beneen rubrique ci ngeen def kër docteur Gaye àllarba bu jot fii ci UCAB FM. docteur Serigne Mor Gaye bu clinique mag ñu koy sant di ko gërëm inshallah rabbi di ko joxaat daje ci beneen alarba ci beneen ponk inshallah ponk bi danañ ko tollanti ci kàttan borom bi ci sunu xibaaru guddi gi mbokk ci ñu egg yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi li gën a fës yéene kay ñu koy nafaral. UCAB FM li gën a fës ci yéene kay Papa Cheikh Mbaye bis ginnaaw fan yi waxtaan yu bëri yu sumboon nañu ko ci ndigalal njiitu réew président Macky Sall lu jëm ci wàllu ko waxtaan yu doon nañu ko taxawal ngir lu soxal rek li nga xam ne kon moom moo di njëg yi nga xam ne kon askan ñu ngi koy jàmbat ci seeraay boo xam ne kon seer na ko lool yéeni kaay bi di la solo moo xëy di xamal nekk ne rapport bi nga xam ne kon aju na ci wàllu ko loolee di waxtaanu amoon nañu ko tax yéeni kaay bi moo xëy di xamal ne fësal nañu ko sunu naataangooy xëy di xamal nag ne bëri na ci ay ndénkaane tegtal yoo xam ne kon ñu doon séq waxtaan yi jot nañu ko ci andi yéeni kaay bi ba tey xëy di xamal ne lu ci mën di nemeeku lu jëm ci njogu ko luwaas bi bokk na ci lu askan ñu ngi koy xaar bu baax a baax yéeni kaay bi ba tey xëy di xamal ne commission bu moom lañu ko dénkoon ñoom nag la nga xam ne moom lañu wax ne nag war nañu koo taxawee mooy lu jëm ci wàllu ko njëg gi moom nañu ko xoolaat bu baax a baax te nag mbir mi moom nañu ko teg ci aw yoon ngir lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu kër yi ñuy luye ak lépp lu jëm nag ci wàllu ko yoon ñu mën koo sàmba nag askan wi coono bu dañu ko ci gàlloo ñu mën koo wàññi enquête yéeni kaay moom delsi na ci wàllu ko ndénkaane ak tegtal yi nga xam ne ko jox na ko mu ne nag yaakaar judd na ca lool lu soxal nag lu jëm ci wàllu ko njëgu ko luwaas bi yéeni kaay bi di Walf Quotidien moo xëy di xamle rek ne fi mu toll nii gouvernement bi daanaka nag lu toll si ñetti weer dong la fas yéene def ngir na mën a xool lu jëm ci wàllu wi ndax danañ ca mën a am ndam waaw wala déet yéeni kaay bi xëy di xamle nañ ci am xippee xool di xal ba xam nag lu jëm ci wàllu wi fan lañ ci mën a xool su naataangoy xëy di fàttali ne atum 2014 njiitu réew président Macky Sall jëloon ab dogal ngir nag lu jëm ci wàllu que li nga xam ne kon moom moo di luwaas bi ñu mën caa jël ay pexe ba askan bi mën cee am tawfeex yéeni kaay bi moo xëy di xamle booba ak léegi daanaka nag gisuñu ci dara fii ak 2024 ndax nag mbir mi dana soppeeku luñ ci mën a nemmeeku waa Ndakaaru moom fi mu toll nii ñu ngay xool lu jëm ci wàllu loi bi nga xam ne taxawal nañ ko ci mën koo jëmmal yéeni kaay bi ba tey xëy di xamal nag jafe-jafe dëggantaan la tey ji seetlu bi mooy jaaxle dëggantaan lañ ci jot a nemmeeku yéeni kaay bi xëy di xam ne bu ñu xoolee loi bi nga xam ne kon gis nañ ko ci biir réewum Sénégal daanaka boo koy xool bu doon téeméer fanweer ak juróom-ñett yi am na nag ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon ñu ngi ko ciy dund yéeni kaay bi xëy di xamal rek ne jafe-jafe noonu duñ ba mën ko saafara doon na lu itteel askan wi ba tey yeneen yéeni kaay bokk na seen ay kàddu jëm ci wàllu ko li nga xam kon moo di proposition de loi bi nga xam ne kii di Aminata Touré yëkkati na ko ca yéeni kaay bi xëy di fàttali moom ab non inscrit la doon ko xam ne kon bokk ci benn groupe parlementaire waaye nag moom la mu bëgg rek mooy anam bi nga xam ne kon moom la ñu fale ci biir nguuru Sénégal ñu ci gindi lu jëm ñu ci génne lu jëm ci wàllu ko lii nga xam kon moom di ak mbokko ci wàllu deret yéeni kaay bi xëy di xamal ne nag ne loole coow la mbamb la ci biir réew mi kenn ku ci noonu la ca taxawee yéeni kaay bi xëy samp ci ay laaj yu bari di xam ne kii di Aminata Touré lii nga xam ne kon moom la bëgg nii lan moo ko si jubal ndax bëgg jubbanti moo ko ci indi wala mer moo xam ne kon dafa am ku muy defanteel yéeni kaay bi xëy di xam le rek ne coow dëggantaan la nar a indi ca pencum ndaw réew ma yéeni kaay bi xëy di xamal ne kay Aminata Touré mayetul dara président Macky Sall defante dëgg la ca jublu su naataangooy xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lépp lu mu laaj xeex bi moom nee na dana ca soobu président Macky Sall lay defanteel luñ ci mën di nemmeeku ginnaaw bu nemmeeku noonu ne fan yi ci ginnaaw moom moo doon ki nga xam ne kon moo doon layal président Macky Sall ci jongante yi moo nekkoon nag tête de liste ba yéeni kaay bi xëy di xamal ne lu ne man ko koy yàq fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko loi boobee yéeni kaay bi moo xëy di xamal rek ne bu ñu sukkandikoo ci maître Oumar Youm mi nga xam ne kon moo jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne nag lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di proposition boobee doon na loo xam ne nag loo ñu mën a moytu la ndax nag lii bu ñu ko xoolee dana féewale am réew te nag mën na faa indi fitna june yéeni kaay bi xëy di xamal ne bu ñu koy xool daanaka li nga xam ne kon Mimi Touré def na ko doonu luy féewale doonu lu loo bëgg a féewale réew mi te nag loolee duñu ko nangu tey duñ ko nangu wala yéen kaay bi moo xëy di xam rek ne luñ ci mën di nemmeeku fukki at yi nga xam ne nekk na ko ci wetu njiit réew mi xanaa xamul woon loolu yéen kaay bi xëy samp laaj ba ne nag ginnaaw bi nga xam ne kon gis nañu ne moom kii nga xam ne kon moom moo di Aminata Touré ay mbiri boppam doon intérêt personnel am donc moom moo am ay jafe-jafe moo tax mu yëkkati kàddu yéen kaay bi xëy di xamal ne kay defante ba kon gën naa tar ci diggante waa APR ak Mimi Touré mayetuñ dara PDS moom ban tànk lañ cee taxaw bu ñu yóbboo loi bi ci assemblée nationale yéen kaay bi xëy di xam le ne moonte day ñoom nekk
nekkoon nañu fi président Abdoulaye Wade ak njabootam doon nañ ko tudd lu bëree bëri ndax ñoom li nga xam ne kon moom moo di mbir mi dañ cay toog maandu wala war nañ ci am taxaw yéeni kaay bi xëy di xamal ne loolee moom lu ñu war a bàyyi xel la bés bi le jour bokk na ci rapport bu Oxfam génne na ko yéeni kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko lëkkaloogu Oxfam lëkkaloo na ko ak li nga xam ne kon moom moo di lenn ci ay kuréel doon na FDI yéeni kaay bi xëy di xamal ne ni ki démb génne nañu benn rapport boo xam ne kon jëm na ci wàllu ko classement bu lu toll ci téeméer juróom benn fukk ak benn ci ay réew ñoom ñoo koy bokk ci biir réewum àdduna wi yéeni kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ay jafe-jafe yu dañu koy dund ci biir réew mi loolu nag Sénégal gagné na ci ay place yu bëri fukkeelu place ba ca la toog yéeni kaay bi xëy di xamal nag ne ay jéego la yu ndax nag mi ngi feeñ ci li nga xam ne kon moom moo di askan wi sunu naataango yi xëy samp ci ab laaj soxna Ndati Cissé mi ngi fës ci yéeni kaay bi Dakaractu.com sunu naataango yi nekk ci internet bi ñu ngi xamal ne ginnaaw bu mu jëlee ndam ci fi nga xam ne kon moom moo di ci réew ma Dubaï yéeni kaay bi moo xëy di xamle ne kii di way juróom bu jigéen ma nga cey indi nag ay kàddu seede yoo xam ne kon tooy na xol lool kii di soxna Ndate Cissé mi nga xam ne kon jël na ndam li foofee ca Dubaï yéeni kaay bi xëy di fàttali ne moom nag ñibbisi na ci fi nga xam ne kon moom moo di Sénégal aéroport international Blaise Diagne bi Diass fa lañ ko doon terto yéeni kaay bi di eMédia.sn mag ñu waxal keneen Souleymane Ndéné Ndiaye duñu fàttali ne moom moo nekkoon PCA bu Air Sénégal International yéeni kaay bi xëy di xamal ne moom nag tekki nañ ndomba tànkam nekkatul PCA ba Souleymane Ndéné Ndiaye nekkatul président conseil d'administration bu compagnie nationale Air Sénégal bi nga xam ne kon wàcce nañu ko fa ka ko wuutu nag mooy ki nga xam ne kon moom moo di général de division aérienne Joseph Mamadou Diop mi nga xam ne kon décret présidentiel lañu ko tabbee bu yàggul moom moo nekkoon chef d'état-major particulier bu président de la république moom kii di général Mamadou Diop moom nag ki nga xam ne kon moo ko wuutu ca toogu boobele mooy kii di général de division Mbaye Cissé yéeni kaay bi xëy di xamal leen jiitu réew président Macky Sall jox nañ digal kii di jëwri jore wàllu l'armée bi di Sidiki Kaba ak jëwri jore wàllu finance ak budget di Mamadou Moustapha Ba ngir nag lépp lu war na ko ci ngir ñu mën caa taxaw yéeni kaay bi di UGFM.sn ca lañu koy jeexle ba tey ma nga ci biir l'armée ba xëy nag diñu fësal liste doon bataaxal bu yaatu boo xam ne kon ñu rek tabal ay ndomba tànk aj leen seen lii di leen daraja yéeni kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmee ko ab liste bu mag la boo xam ne kon kii di njiitu réew mi moom moo ko def mu doon ay général yoo xam ne kon cafal leen li nga xam ne kon moom moo di seen raaya seen grade yokku na yéeni kaay bi di ko bennal ne nag kii di général de brigade Jean Diémé moom nag bokk na ca ak ki nga xam ne kon moom moo di colonel Jean Diémé ak ki nga xam ne kon moom moo di contre amiral Abdou Sène kii di capitaine de vaisseau Abdou Sène ak kii di général de division brigade Souleymane Kandé ki nga xam ne kon moom moo di colonel Souleymane Kandé ak kii di général de division El Hadji Daouda Niang kii di général de division Philippe Henri Alfred Dia yéeni kaay bi ba tey xëy di xamal ne liste ba jeexagul bokk na ca ba tey général de brigade Philippe Henri Alfred Dia ak kii di général de division Mbaye Cissé yéeni kaay bi xëy di xamal rek ne ñoom ñëpp njiitu réew mi yokk na seen daraja ci l'armée bi mbokk yi yéeni kaay ango dig daje lëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay Papa Saer Mbaye xibaar yi fii si UCAB FM Papa Saer Mbaye Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi ak ci machine ba Cheikh Bey yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen doon déglu rajo université Cheikh Ahmadou Bamba fàttali leen la gënoon a fës ci xibaar yi laata ñuy tàggoo muy ñibbi si soxna Ndate Cissé mi jël raw gàddu gi ci jongante alxuraan bu doon nañ ko amal ca Dubaï démb la egsi ci Ndakaaru foofu ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass lañu ko teeroo laata muy dem Ndakaaru ëllëg nag ñu ngi koy xaar ci dëkk bu sell bi lu jëm ci wàllu tertu ba gën nañ koo yaatal waaye tam tertu ëllëg bi itam jot ngeen a teewlu leeral yi nga xam ne Serigne El Hadji Ndiaye Cheikh Ndindi jot nañu ko ca leeral association Nourou Darayni Touba ca kanam jotati lu toll si juróomi junni lamp yoo xam ne kon doona fas yéene sàmmonteeg bëgg-bëgg sëriñ bi sëriñ Mountakha it sëriñ Bassirou nam leen ko digge woon santu leen ko mu doon li ko dale garage Daaru Muxti ba jàpp hôpital bu bees ba la ñu bëgg a def ay lamp lu jëm ci wàllu lamp yooyu jot ngeen a teew leeral yi nga xam ne kon jot nañu ko caa indi mairie bu Touba moom jël lim bu takku lu jege ñaar fukki millions jënde ko ay jumtuwaay jàng doon ay fourniture jëbbal nañu ko l'école yi mu doon mbégte ci ñi di waajur yi jot ngeen koo teewlu docteur Gaye ni ñu ko baaxoo àllarba bu jot tey cancer la ñu doon eggalee lu jëm ci wàllu xaan wu dooroon na ko àllarba ji ñu weesu li gën a fës yéeni kaay këmmal jotaay bi sant gërëm ñëpp yeneen ay xibaar incha allah rabbi guddi lay doon rédaction bi leen ci joxaat daje di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sunu bopp pour laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla noonu defal kenn dalu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi ci waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp communication université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB